yaa ngi concentré wu ci football bi bu julli woo kon am nga beneen bànneex booy yëg bu bokkul ak jaamu yàlla ndax bu doon jaamu yàlla mooy sa bànneex seetaan football du la tere jaamu ji yàlla te moo ne sax day dégg naa am na ku ci faatu ndax kontante waaw wax nañ ko de nañ démb xaw ma barki démb wala keroog bi Sénégal di football am na ci koo xam ne bal bi daa dugg rekk mu crise ne ci suuf daal ñu yëkkati yóbbu hôpital ndeke sedd na ci yoon bi loolu garaaw na de football egg foofu ci yow te ñi koy nettali yàlla daal yàlla ñu yàlla suturaal maanaam nit xaal yi muy génnee àddina dafa am solo waaw waaye nit ku génnee àddina ci benn façon jarul siiwal waaye daa bëgg football daa kontaan noonu dafa bëgg Sénégal match bi mu tàmbalee la toog di wàcc di ko préparer di ñaan bal bi dugg mu daanu c'est-à-dire ñoom ñi ngi defe ne yi lu rëy la def xam nga nit du génn àddina nga di ko chargé mais yooyu dafa tiitlu yooyu boo ko leeralul musiba am day mel ni kii lim demee dëgg la te ci musiba la demee loolu baaxul kenn du ko wax deene ci julli d'accord na ko ñëpp xam deene ci alxuraan waaw koy waaye football egg ci yow foo xam ne yéegal na la yéggu tax boo amee victoire kontaan ba mën ci génn àddina xam nga yooyu nit ñi ñëpp yemuñu am ñoo xam dañu am feebar buñ kontaanee ba ëpp dañuy faatu dañ leen di moytuloo sax yenn spectacle yi parce que yenn xol yu kii yi boo ko yoree am na nooy kontaanee ba ëpp ci suuf nga jëm am ñenn ñi dañuy commencer effacer wu parce que dañoo gaaw a yéeg mais loolu ci jaamu yàlla rek doy na mais bu la yóbboo ci àddina musiba loolu dañ la déconnecté ci yàlla complètement te bànneex bu toll noonu nit ki ci jaamu yàlla dong la ko waroon a yëgee lii ku ko amoon sax nga suturaal ci nit waaye ñu ngi koy bàkk di ko kañee ma ne li ngeen koy kañee baaxul de bu dee da ngeen a bëgg ñu yore football bi ñëw defar dëjëm bi mbaa utal ko dara mbaa jox ko jaxal yéen a ngi koy yóbbul musiba jarul woon kenn di ko xam loolu lu ci jar publier jaru ko yow ñaanal ko yàlla ba xam xaal bii mu faatoo yàlla bu mu ci am benn daanu yàlla yow sa yitte loolu la waroon a nekk mais boo déggee ni ñuy jàllalee message bi da ngay yëg ne dafa mel ni dañoo bëgg ñi ci kaw yëg ne waa ji ku bëggoon équipe bi la yëg ne ku daan supporter la pour ñu mën koo bàyyi xel ana yàlla fa mu jëm fële liñ koy joxal du ko jëriñ dara bu ñu yëkkati woon 1 milliard indi ci këram du ko jëriñoo tey lan lay wut njéggulu yàlla tey ngërëmu yàlla fa mu tëdd kese lay wut kon yow koo ko war a kalaameel ku dul yàlla bëgg footballam koo koy wax ki nga koy wax bu yëkkati woon 1 million indi ci kër gi lu mu koy jëriñ jàngal ko alquran wala nga ñaanal ko yàlla yow sa yitte tey digganteem ak boroomam la waroon doon est-ce que kii xaal bii mu faatu mbaa dara du ko ci fekk te nag moom moo dem ñun xamuñu fu ñuy mujj waaye nan ñaan yàlla yàlla buñ dem ci xaal boobu de jullit bu ne war nay ñaan yàlla demee ci xaal boo xam ne dalay fekk ci li yàlla bëgg waaye nit ci loo xam ne dalay biir ni lii moom daraay ngërëmu yàlla newu ci loolu kenn ñaanul yàlla dee ci mukk ci te football mi ngi yegg foofu ci nit ñi jullit day am dal jullit day am retenue